waa asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di siyaarawaat bu baax a baax tey nag ñu ñëwaat fii ci tool bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Al Mouride Sadikh di woote saa su ne muy toolu àllarba bi jëm ñi ngeen jàkkaarloo nag yaakaar naa kenn dootu ko laajte ci kër Serigne bi mooy suñu baay Mamadou Faye nga xamante ne fu Serigne bi woote rek dënam yi mooy doon li nga xamante ne mooy bégloo jaamu yàlla yi mooy tax ñu gën a sawar moom ngeen di jàkkaarloo nga xamante ne ba muy ànd ak Serigne bi itam yàgg na lool ñu fas yéene ànd ak moom nag laaj ko ay laaj yoo xamante ne dañuy dugg ci biir maanaam dundam ak Serigne bi kon Baye Mamadou dañ lay bàyyi nga nuyoo rek bu ko defee incha allah ñu doog a jàll ci waxtaan wi. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu bokk taalibe yëpp di leen baal wàq di leen baal àq di xam leen fii ñu ne tey mbir mu am solo la tool bu am solo la nekk ci tey liggéey boo xam ne bii ma mën a waat jëmi Sëñ Tuubaa ne képp fi taw ñaq génn Sëñ Tuubaa doo nga lay fay ñu ngi liggéeyal ku mat a liggéeyal di liggéeyal ku jar a liggéeyal Serigne Cheikh Mouride Sadikh Baye Dieng maa commencé loolu nuyoo bi. ndeysaan macha allah am na solo lool nuyoo bi am na solo macha allah ñu ñaan suñu borom guddal soo fan waaye wéral see ci darajay Seexul Xadiim ñu gis ne maanaam depuis ñu nekk ay tuut tànk xam ne ko dañ laa xam ci kër Serigne bi ndigal loo xamante ne moom la Serigne bi di liggéeylu rek da nga fay yóbbu dën yi di tëgg maanaam loolu lan moo ko waral. dafa doon lu am solo nga ma laaj. lu neexal laaj. ndax du ci Serigne Cheikh si Serigne Mamour la. man dama daan yenoom dan ngoy dox wut si tool àllarba bi. diggante Tanda ak Cojogoy gii. mu doon lu ma gënal lu ma neex. saa bu ma yónnee sama ndem mi lu mu dis day woyof ci man. ndax fi ma jëm dina ma ko jaral te dinaa xam li tax may jóg. fii nag dafa yàgg. depuis ba naan rek Serigne Mamour wëlbatiku. njëriñ ak xéwal dong lañ ciy gis. ba Serigne Cheikh ñëw fekk ñu fi ñu ànd ak moom xéwal yi gën a baawaan gën a yokk. fii nag lenn dong moom laa xam ne lii. képp ku ko fi sàkku Sëñ Tuubaa dina la ko may. gudd fan ak wér ak alal bi ne gaañ. alhamdulilah barke Seexul Xadiim. alhamdulilah murit la. ay murit lan. ñu ngi leen digal ñu mel ne noonu nañ topp ci moom te ñu mel ndigal. ku ànd ak Sëñ Cheikh di nga ñu mel ndigal. wallaay di nga ko nangu lool. barke Seexul Xadiim. ndeysaan macha allah am na solo lool ñu dégg ci say biir kàddu nga ne ànd bi dafa yàgg lool ndax jamono Sëñ Mamour la woon jamono Sëñ Mamour ni ngeen doon bàkkee ak tëgg bi ak mbooloo mi ak jamono yi léegi ndax am na wuute wala déet. waaw am na lu ci wuute tuuti. ndax jamono yi Sëñ Mamour xëy na ay gone lan du àndal. ndax jamono yi ñu toll nag ay mag ñoo ciy nekk. mag ñi xam ne lu leen tax a jóg. te man nañ ni leen tax a jóg. te bëgg nañ ko te dinañ ko def. wax dëgg ci yàlla day yëf yi daa gën a yokku daa gën a neex. mbir mi daa gën a yokku daa gën a neex. wax dëgg ci yàlla di ci sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne yëpp noo ci néew. am naa benn mbokkam taaliba moo xam ne ne ma mën a wax jëmi say xam waa fu ma ñëw fu ma wuutee tool bi rek moom ma fi feerampal muy Abdou ñi sant naa ko bu baax gërëm naa ko itam di ko ñaanal lépp lu mu fi liggéey yàlla na ko suñu baax tax mu jëriñoo ko barke Seexul Xadiim sant naa ko bu baax sant naa ko bu baax liggéeyal Baye Mouride nag du pertement képp ku ko def da ngay jëriñu doom adduna jëriñ alaxira mën na ko biir mën na ko biti barke Seexul Xadiim di ñaanal ñëpp nag di profité ci occasion bi fii ñu nekk mbir mu doy waar ku xamul Sëñ Cheikh xamoo Serigne Cheikh Diouf te ku ñëw ci àll bi di nga xam lan mooy Serigne Cheikh Diouf te mbir mi meloon na melokaan boo xam ne tool bi mi maana woon na maano boo xam ne bii wallaay daa mel ni dafa am doomu aadama yi loolu leen ànd ak ñoom di leen liggéeyloo te wallaay billaahi wala am na doomu aadama yi ñuy liggéeyloo doomu aadama ñu leen a gis am na ndax ku ne dafa ñeen jéej a liggéeyal Serigne Cheikh Diouf muy nit ñi muy malay muy lépp loo xam ne lii Serigne borom tàkk na ko muy doomu aadama di noyyi daa di nga ne njëjë liggéeyal Serigne Cheikh Mouride Sadikh ku ko liggéey jëriñ ku ko liggéey suñu borom jéggal seen mbir barke Seexul Xadiim ndeysaan macha allah am na solo lool kon dégg ngeen ni nga xamante ne noonu la suñu baay Mamadou dafa yëkkate kaddu yi mu mel ni kaddu yoo xamante ne dafa bàyyee ko ci xol la te lu jóge ci xol rek ci xol lay daal di delluwaat am nañu mbégte baax am kontaan baax ñu daal di duggaat jamono ñu yàgg ndax dañuy faral di dégg ne Baye Mamadou Faye tëgg na ndënam yi ba tëgg ko kër Serigne Moussa Bassirou waaw mu doon lu doy waar loo xamante ne maanaam ñu ci bari dañ koy laajte bëgg a xam maanaam mbir moomu nan la demee woon. waaw góor waay. Baye Dieng loolu it sa war naa ca nettali. ndax keroog ba ma jógee xel ko bu ma ñëwee ba gaarasu Touba Mbacké. ay nit taal na oto topp sama ko. ñu ne ñun dañuy xooli kii nañ koy toroxale. moo ñëw bi pencam daaru minam ma samay ndën dooru sàngal du yaani moom daal di sàngalaan sëñ Moussa Bassirou du yónni bëkk néegu nan ak si biir kër gi tëgg naa fa lu ñaari waxtu am na soxna su sant Mbàkke nee na moom mënu ñoo toggal a bañ
añ xaju fi dafa dem ñaari saako meew la jënd wëlbati ko defal ko meew defal na ko keroog wax dëgg ci Yàlla képp koo xam ne kii taalibu Sëriñ Cheikh nga da nga fecc ba sa xol set muy Serigne Cheikh muy Serigne Abdou muy képp koo xam ne yéen rakam lan seen xol set na keroog wane nañ noo xam ne nii mën a warti jëme Cheikhul Khadim ab murit da koy wane taxawaayam digganteem ak sa kilifa foofu moom am na solo lool am na solo lool yàgg nañ koo def démb ak bërki dem nag bu dee Yàlla dëgg la bëgg fu mu mës a taxee xel koom fu mu mës a tasee xel koom képp koo xam ne kii askanu ngéwél nga di yërëm dën walaay bu laay bu neexee Yàlla bu saa bu ñu tëgee buñ pare bu jeex Yàlla mën na noonu ko sëriñ bi ñaanal nañu ci sawar nañ ci te xam ne nuy def te ñime ko Baye Dieng lii daal xam naa ne am na solo lool pour ñu tabal ko ci kàddu yi. Ndeysaan macha allah mu mel ni ki daanaka dañuy xaaraat fële. kon bu ko defee ndeysaan dégg ngeen ni nga xamante ne moom la ko suñu baay Mamadou Faye waxee ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ci barke Cheikhoul Khadim waaye barkeb Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh waaye barkeb liggéey bi nga xamante ne moom lañ ñëw te waaye barkeb màggal gi ndax kat jàmbaar la lool ci liggéey bi fépp foo xamante ne fa la Serigne bi nekk woote ndigalam yi dana fa yóbbu dënnam yi bàkk ko ba macha allah mu mel ni ki nag bustaan da nga faa defoon lu doy waar muy bustaan bi passé muy bàkk ba nga bàkkoon ne bàkk bi dama koy bàkk Serigne Cheikh Diouf di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw ndax loola tey maanaam yëg-yëg booba daal lan la woon daal. yëg-yëg booba ne sama yaram dafa doon. sama yaram tàng. ma bàkk Serigne Cheikh Diouf yàlla na fi yàgg te wér. ku ne amiin yàlla na nga fi këdiwee. mu doon bàkk wu am solo. bàkk ma ko yéenewoon a bàkk bàkk wu nekkoon sama xol bàkk ma sawaroon a bàkk. te man xamal ne mën dañ yii sëñ Moussa Bassir moom ci ñaanaloon képp ku mu tëggal ba sa xol seet seer arman na safara barke Cheikhoul Khadim Baye Dieng jërëjëf ndax mën nañoo xaaraat bàkk googu tey waaw nen ko xaaraat tey fi inshallah Mouride Sadikh TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Mouride Sadikh TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Mouride Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV